daleen ak jaamu mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi li gën a fës si xibaar yi Karim Xurum Xaq nitu dëgg ñoom nag conférence de presse bi nga xam ne nag doon nañ ko amal bokk na si daal lu ñuy métti lu di ko naqarlu mooy kàddu yi nga xam ne kii di Moustapha Diakhaté da koy faral di wax ñoom sax ñu ngi koy mujjee di woowee Tafa Diakhaté waaye pas Moustapha ndax kat moom mi turam bi daal wu yóbbu ko mu nekk ay kàddu yu doy waar yoo xam ne da koy faral di fësal ñoom waa nitu dëgg nag di ko naqarlu bu baax a baax te koy mettlu ni nga xam ne nag moom ma ngi koy taxawee daal dinañ si dikkaat gën koo yaatal moom Karim Xurum Xaq sax jamono bii muy wax que ne nag jafe na daal jamono bii ngay gis musulman boo xam ne daal dafay wax dëgg ji nga xam ne nag surtout dégg nañ ko keroog bi nga xamee ne nag njiit li nga xam ne moom ci chrétien la bokk taxaw na daal di koy yëkkati jagleel ko kii di président Macky Sall moom Karim Xurum Xaq muy xamle que ne nag lu ne mel moom raar na lool ñu koy dégg si suñu mbokki musulman yi mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool dinañ si ñëw gën koo yaatalaat fële sa Joal mën nañ ne Ndar gaal gi nga xam ne nag jóge woon na fa doon jëm Europe am na lu bees lu si am ndax ña ngay wax que ne nag limub ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan daal di nay yokku kon mën nañ ne 25 personnes daal mujjee nañ ci wujji seen borom ak ñaar fukki doomu aadama yoo xam ne daal blessé nañ si mooy xayma bi bàyyeekoo si gaal bi nga xam ne nag suux na Ndar 309 doomu aadama ñoo bokkoon si gaal gi te am na ay moor yoo xam ne daal kenn gisagu leen kon nag dina jafe ñu joxe xayma bi nga xam ne nag mooy dëgg ñi nga xam ne nag ñàkk leen seen bakkan si gaal googu te ay xibaar ñoom jot nañoo àgg ba Maroc waaye nag dañ leen a delloo Sénégal biñ ak seen Ndar nag la gaal gi daal di suux gaal gi nag moo ngi bàyyeeko woon fële si Joal gaal gi bi muy agsi si tefes bi daal si la gaal gi tàmbalee suux ndax am na ñoo xam ne ay gaañu lan amee ndax dañoo bëggoon a maanaam gaaw daal di daw far gaal gi nag daal di dal seen kaw mu nekk nag mbir mu doy waar bu fekkee 309 doomi aadama ñoo nekkoon si gaal gi kon xaymap bi nga xam ne kon des na mooy 264 doomi aadama kenn gisagu leen mu nekk nag mbir moo xam ne daat nay doy waar lool ñi si ñàkk seen bakkan ñu leen lay ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yërëm leen xaare leen àjjanaay firdawsi ndax nag mbir moom metti na lool te jéggi dayoom dinañ si ñëwaat gën leen a yaatal xibaar yi nga xam ne gën naa fas si journée bi yaa ngeen jëf